pouvoir xam nga lan la mooy da nga faa ñëw fekk dundinu askan wi nga jóg di ci taxaw te réalité du pouvoir boobu ñun lu mu ñu andil dem ba ci biir jot ay information yoo xamuloo information ya comme que yenn yu bëri yoo xam si parce que le président il est le ay président Macky Sall dafay bàyyi yoo xam bal moo xam la affaire yoo xam ne ay dossier yoo xam ne dañoo xam ne waa ji ba doon lijjanti waxu ay rebelle ak waaw terroriste gis nga yooyu yëpp yi ñuy wax ak dossier bi Pape Sané doon wax noonu yooyu yëpp xam nga lu mu doon mooy ay wor yu ay nit teg ci dëkk yi Macky Sall lu mu gisaloon Ousmane Sonko lu dul lam jàppoon ne mën naa am ci moom akas néew lu mu ko mën a toppe wala nangam c'est dossier Sweet Beauté te mu nekk ab conspiration leneen lu mu amoon ci wàllu alal juñ sàcc wala jàpp ne am nekk connivence ak Casamance wala rebelle yi wala nangam loolu moo gën a gaaw ci éliminer candidature nit maanaam laboratoire bu mag bi moo doon Macky Sall bu bon boo xam ne boo ci jaaree ba jàll yaa gën a set daf fee jaar ba jàll gis nga Macky Sall lu mu mënul woon a teg Sonko ba muy nekk yor lenge yi yor lépp te Sonko nekk ennemi juré ak moom te mënu ko woon ci moom boo jàppee ne yow mii même si que buñ ne ay yéen a nekkoon ak wala nag bu ngeen ko nekkoon ne xamaloo ko lu ñaaw loolu moo ci nekk bu ñu xëyee bañ ne ci fii lañ koy wax di ko xalaat gis nga yooyu moo tax Sonko defal leen bu ca yam xam nga dossier Sonko taxaw na ci ñu laaj ko ci affaire Casamance bu dul benn du ñaar mu ne su ma faloo ñooñu samay nijaay samay nangam ak nangam ak ñu nekk dama ñuy jàpp seen loxo ne leen ñëw leen loolu pourtant Sonko bi mu faloo bëggoon nañ ko jagleel lu mel noonu mu doon dox ci diggante mbir mi pour dox ci jàmm Sonko dafa am suñ borom da ko may flair gis nga bi may ñëw sànq am na ku ma doon waxal ba am na sax lu ma wax ne ma daf ma ko tere sax ne bu ma ko wax ci média yaa ngi ko doon dégg kon daa mel ni kon yaa ngi doon déglu yow est-ce que du ci micro yi daa fekkoon moo ne dégg moo ne tàkkul sax de li nga wax laa eggali rek waaw boo ko wax ma xam ne ci média voilà lu mel noonu kooku damay nit koo xam ne suñ borom daf ko may xam-xamu baate dañuy waxtaan jamono yee mu ne ma Sonko ay nattoom jeex nañ li des li ko desi lépp à partir de le 8 mu ne ma le 8 xam nga la woon jour lan ci année bi maanaam ñaata 312e jour xam nga 313e la ma wax mu ne ma boo ko ci jëlee diggante ak année bi lii la ne ma 8 day divisé wu par 2 moo tax keroog bi may seetaan pièce théâtrale bi gone yi doon def ci journée des martyrs ñaar ñi doon joué ku nekk yor pneu scooter xaw ma nangam ak nangam ci biir pièce bi rek ñu ngi jékki-jékki def nii 8 ba mu yàgg séparé man dafa mel ni boy yi dañ doon siyee benn scénario boo xam ne sama waajee ko maa ngi koy ziar sëñ Ibrahima exactement surtout bi ñuy wax jàpp mbir mi le 28 ba mu yàgg moom mu jàpp ne le 28 est-ce que kii bi dana ci am affaire yu doy waar quoi léegi mu ne ma entre 8 lu ñuy séparer la maanaam loo mën a séparer 2 beneen bi man nag li ma xamoon mooy 8 c'est infini boo ci xasee ba tege mu ne ma effectivement noonu lay demee ak yooyu mu ne mais man nga ko séparer par 2 ak tegtal yoo xam ne te yooyu yu ay nit di tegtaloo la ci ay biddiw ci ay nangam ak loolu beneen côté la man côté bi may analyser muy 2300 reeñu njaajaan ba ci 1549 Amari Ngoone Sall man ci yooyu laay gën a wax man dama gëmoon ne bii mooy baax parce que xool ci histoire àdduna bi daf may mën a jox mais man mi koy xool ci comme ci histoire ak événement yi succédé wu ba ci àdduna ba biñu ñëw fi ma xool ko foofu ne day kii xool ci baati ne le même résultat lay xool ki koo xool judiciairement parlant même résultat ci lay tombé waa ji ku suñu borom may la mais suñu borom du may yambar suñu borom amul teg affaire yaa fuus loolu mooy dëgg kon loolu noonu ku mel noonu bu amee ci réew loolu la ko yàlla daf koy joxaale ak yépp ci moyen wu combat am daf ko koy jox lu kii moo ko tër bu may wax nag man damay wax pour nit ñi delluwaat seen xel xam ne ngor moo baax loo mën a def parce que ëllëg yooyu ñooy des mais yàlla xam ne dama jàpp ne ñun ak moom du combat
mais maanaam ñu nag waa ji laa wax de. du combat ki ñuy tiit naan yàlla xam ne du combat. waaw mais si loolu laa lay ñëw sax dugg parce que bari na ñoo xamante ñooy wax naan li est-ce que du piège ça wala. piège lan parce que ñoo ngi wax naan Diomaye li muy def nii yëpp c'est pour attirer l'opposition vers lui mais aussi xaalal le Ousmane Sonko yoon pour mu mun a bokk 2029 est-ce que du piège tamit nag ça peut être une stratégie. maanaam yoon jox ko opposition sénégalais seen seetaan. au lieu ñu opposé aw doxalin. wala ñu opposé benn parti boo xam ne ñooñu arrivé nañ jusqu'au kii biñ ko naree gàllankoor su defoon ni Karim Wade tey. kii du falu. parce que Karim Wade bu defoon lii c'est Bara Gaye mooy nekk 5e président. parce que bi Karim Wade di taxaw booba Sonko bi muy bu Karim Wade Sonko 3e la jël. électorat bi mu am mook Idriss Seck. yàlla xam ne boo génnee ñi nekkoon ay karimiste nekk ay PDS nga xam ne jom ak fit ak ful lañ toppoon Wade benn ci man doon dema suma voteel Wade la mais man Wade la ci ku ma neex histoire politique bu Sénégal ak yooyu mais le fait que Sonko bénéficier loolu parce que kële dafa maanaam Wade daa jurub doomam foofu à quelque sorte fit njàmbaar gi nga xam ne moom la Ousmane Sonko doon wane newul ci Karim Wade moo tax ku mel ni Saa Wolof mën a dem topp kii ku mel ni Diouf Lambaye mën a ñëw ku mel ni sëñ Assane Mbacké ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye ku mel ni ñeneen ak ñeneen mu jaral leen lii nag te ñooñu wax dëgg yàlla am ab topp ñu problème mu nit bu doon xaalis yi tax Cheikh Bara du ci sonn comme ni mu demee ak yooyu mais li ma lay jàngal foofu mooy maanaam tayal ak yoon jox opposition sénégalais moo tax ba ay xalaat mën a juddoo ci Diomaye pour mu xalaat ne war naa mën a sukkandiku ci Diomaye président pour teg loolu it surtout ay nit yuñ lay wax ñooñu gëm ne sénégalais yi ay tappalekat lañ sénégalais yi soo leen dañoo bëgg lu yomb soo leen woowee ci ay wor ñu nekk te ñooñu il se trompe lourdement suñ xamoon Sénégal buñ jéem a def lu mel nii mais léegi loolu lu mu jur mooy li ñuy wax pastéfisation de la paysage politique du Sénégal au détriment de ñan l'opposition APR ou PDS taxawu Dakar ak ñëpp parce que ñoom dañoo nekk ay spectateurs ci affaire bi di seetaan waa ji moom Ousmane Sonko ñoom opposé wuñu Pastef mais di opposé jenn jëm ba tax kee taxaw ci wetam léegi ñoom lu ñu mën a def lu may seetaan xanaa ñu dem ba rangé wu ci ginnaaw kële mais buñu rangé wu ci ginnaaw kële li Ousmane Sonko waxoon rek dañuy dajaloo rek bu gaa yi dajaloo dafa dañ lay gën a noppal xam nga dañuy wax suy bale bu mbóot yi dajaloo ci la dàqe boo suyee ñëpp lañuy deewandoo rek nga daal di sànni nga daal di boo noppee daal di bale ñun nag sens bi ñu amul mooy ndekete dañoo yoroon bale bu fuñax léegi nag bale geeg borom bale geeg opposition bi fi nekkoon ñëpp la ñuy boole yor bale bu baax bi baleendoo d'accord loolu mooy def parce que bu ñu ñëwee 2029 nag te Sénégal nag poñe ko di doxal levier yëpp parce que nag wax ji mooy premier ministre nee woon na moo ko jagleel Moyen-Orient ak Asie gis nañu de Moyen-Orient moo gën a fertile l'axe d'Europe ay France ak yi yëpp exactement daanaka ku la ci dimbalee dara mi ngi la forcer ak nguur jigéen wala lesbianisme wala leneen Europe moom c'est comme ça ci yooyu lañ lay taxal alors que ñii wala bala may dee ñu naan ay banque mondiale ak FMI buñ la kiiw d'accord gis nga àdduna bi moo weesu complexe gi nit ñi di nekkoon dëgg la FMI torche buy war a leeral la pour nit ñi xam ne réew muñ war a wóolu la wala war koo nangama waaye buñ demee ba réew moomu maanaam am réew wala benn nit mën a arriver jusqu'à démasquer régime bi fi nekkoon démasquer FMI ak ñeneen ay nu mu tuddati waaye nattukaay yi tur bi laay ay modisa ay fixe les agents de notation voilà ak ñooñu ñëpp ñu démasquer leen loolu luy am rido bi mooy kiiru bi day daal di wat bu waddee bépp investisseur bu nekk Qatar yi wala Dubai ba wala Émirats arabes unis ba wala ka nekk Brésil nekk investissement fii dëkk day nekk ci guerre sax nit ñi di fa xool ay potentiel ñëw di fa développer seen business waxantuma la ak réew mu mel ni Sénégal nga xam ne nation lañu am fii Sénégal ñun